laajoo Mali, laajoo Guinée, laajoo Mauritanie. Sénégal lay laaj. Kenn du la ne loo ci doon. Te Serigne Touba nee na ñàkk bala koo wax di ko digle na nga seet ñàkk door koo def. Mais bala ngaa digal kenn sa yoon ne. Ndax boo digal sa yoon ne ko ñu koy doon sa yoon. Ñi sama égalé ñi nga àndal ñëpp yooyu man maay yooyu man maay ne la yàlla ñëpp li fekkee ne Sénégal moo gën yow yàlla ma ko yàlla jàppal. Amiin amiin. Xam nga Malick Gakou mii Malick Gakou mii daf ma defal carré ñun mbiru géej waaye boo nañ ko sax kon damay bëri sama combat tekk ak sama combat fagale ma ñëw wax ba dajeeg moom ak hasard billahi wallahi yàlla rek laay waxal. Waxoo mu boole ma taal otom ni ma naa la booleeg ambulance noonu ma ñëwee noonu ma ko waxee noonu la ko defee yëkkati ma xaalis ma lay jox ko kon barki alxuraan laa ak yàlla ko jugi Sénégal man sama carte moom laa ko te bu ñu ko dawaat suba man moom laa ko sànni waaw ni teranga rek koy fay man boo ma defalee ak seen campagne ñëw ba sama kër xam nga yéeg sama kaw ci ñëw ba yéeg sama yéeg kër ñëw ba sama kër ci kaw loolu dul ndaw waaw mais rafetlu naa trop ci dajee fi ñu dajee. Yow mi wàllu bi nga ko waaw.